bismillahi ala millati rasul wa manhajil qadim mimma aska salatin wa akmali salam ala nabiyina wa ala jami'il anbiya wal mursalin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi lii dafa doonoon Barzan Jiihu fi Diwaan nga xam ne maa ngi ko defoon ci ko tedd ki ci atum 2008 waaye fi ñu toll ñu ko bëgg a baaxewaat mbokki Sénégal moo tax ma tàmbalee ko bismillahi ci barke bi yàlla moom mi waral amub lu mu mën a doon te dund yàllaahu ba mu bindee leeru gi yoneen Moustapha la amal leeru xaadimu rasul ca démb yàllaahu gi la bindee shariatu mu yoon wi ñëppi aw bi mu bindee ca ñu ñuy settee fa yàllaahu bu ne mu jox ay malaaka ndigal mutlaqan li leen leer gi fette kaw mooy Bamba yàllaahu booba ba tey ñu fi baax mbaa ku fi taalif ak si nga jébbalu ci Serigne Touba Mbacké yàllaahu man Ahmadou maa jëloon fukki turam yi ak ñaar liggéeyal ko ci ab téere ba mu egg yàllaahu téere ba war naa génn ren bu soxamaat sa matee ngir laa bire nit ñi kanay Bamba yàllaahu lim feeñee Sénégal la tax ñi ko xam bariwul bay gëstu ñeneen feneen ci yàlla yàllaahu diggante Mbàkke ngusoo beeg kànkaak ki ndemeen say leeri lamp la ñuy leer woo fa yàllaahu yaana sawa ilahi bu xda féeri bi jaahi yàlla moo la taxanel yoonam mu yàllaahu dëkkoo dëkk ci biir réew mi fu ne def nga fa mbir seeni gone di foyee sa tur wi yàllaahu Mbàkke dayow sore ngaak kuy ngoor di wut lu mu am luy njariñ yaay ka ko moom li wóor na yàllaahu lu waay di wut si ceew lu baax rek lay doon buy dellu giijal ba man caa tànqee yàllaahu ku mësaan na ñëw ki la di soxlaam faw mu faju te dërëm may wecc téeméeri booba yàlla ñay askanu Mbàkke ñoo la njëkk a settee bu wér ka njëkk mooy sunu maam ja Cerno yàllaahu ka ca toppaat di sunu maam borom Daaru Salaam ak Cheikh Mandumbe borom Dende fa yàlla gannaaw ba Cheikh Ibra Fall lamp ndigal ba nga taal ba tax ak lu Baay Fall di wëndeelu yàllaahu sant wu ne wut nga ca ab seex mu ne ca kanam wet gum joxoñ ñam yilif topp ca yàllaahu defar nga ay góor yàlla ñuy defar ñoom itam ñeneen ñu dul woon ay góor yàlla yàllaahu yàlla la yàlla kay buur fayal boppam ba mu mat lu toll ni xam-xamu boppam amin fa yàllaahu waaw ndax itam loolu moom boo demee ca nuuru daare ni xam ni moom xam-xami yàlla yépp moom la ko jox ndax Mbàkke li ñu defal daa jomb boroomi nelaw lekk ak naan taxul kenn àgg fa yàlla loolu nu xam-xam na man lay tagg saa yu nu jógee ak di la kañ ba cay far gàllaaju yàllaahu moo ko wax de boo bi kitaabati kulla dash fiya moo tax ci moom la ñuy fajoo boo baaxee bay baaxal keneen dollil ko ca mat boo baaxee bay baaxal keneen dollil ko ca mat goo xam ni amu ko woon ba mu yéemu yàllaahu te képp ku mën a doon yiir nga ko ba mu fegu jox ko lu kennam amul muy sant yàlla yàlla na ko dollee taral sëriñ bu mag ba ca kaw sëriñ sama bokkaloon jamono yàllaahu teral képp ku mu sa xëy mbaa mu gont di bay ci toolu Ahmadul Xadim fa yàllaahu ndem saaba yaa takk woon jël seeni jaasi yu ñaw di xeexal yonent bi ca noonam yee yàllaahu kon tey ki ko doon ñëw moom di jihaade ne neen di fardi wa sunnanin mooy xeeji yàllaahu jàng ak bind alquran ak julli ci yoneen moo doon na muy xeexe moo civilisé yàllaahu daa tagga-tagg borom nit ñee ginne yi ko far mel ni meloo asamaan ak mbóot yee yàllaahu jaamu yàllaam ya mu daan baagante lenn lu ne nitu kese mënu koo fanaane yàllaahu lim bi di ci téere xaw naa fees ab xotoraay te kat booy ci mujj gis mu yéem la yàllaahu binde na nii binde naa ba ñu koy gis naan du sonn bay noppalu ci diine yàllaahu bu ko masaana romb bu dégg xalimaam ga di sat naan ci di bind yi wowal fa yàllaahu wane assalaamu aleyka mu ne la aleyka assalaam teg ca wa rahmatullahi yërmande yàlla ñu baax ñu jariñ ne leen ci démb tey soog a ñëw ñu tey ñi moo leen maqal muraake yàllaahu ñoo seeni doom koo ci gis ku ne kanam ga di leer daa fekk moo yor mbooti leer yàllaahu malaaka yeeg jinne yëpp a koy ziyaaru di dem acca maag nit ñi dëkkee ay njooxe yàllaahu fu muy jullee luy njanaaw day déglu muy wax ca kaw naan allahu akbar ñuy dégg yàllaahu
yamba ku yoo nanguwul ku leen di rey ci saxar mbaa tàkk-tàkk ngir la ñuy jariñ fa yàllaahu aw fas bëggul ku ko dóor nanguwul di dawal ba mu sonn ndax yërmandeem moo yaatu yàllaahu da daan tere kuy xuloog xastaate bu wér daan tere it mer di dox di saaga yàllaahu ku mës a dégg nga tudd rasul da lay woo ku la jege ñuy wër ba gis la yàllaahu boo ñëwee mu jox la neexal naa la maa ko ci def te naan la nga la bu ko bàyyeeti yàllaahu muy rasul yi rek te rasul yi xale yi foyee Serigne Touba yéem na waa gànnaar yéem ña ca kaw biir gàdd ga tey shérif ñu yéemu yàllaahu ku yéem malaaka ku dul buur yàlla dana la yéem xeetu Muhammad yaa leen jiitu yàllaahu si jiitu gee tax ñu gis sa waay di jiitu fu ne te fa mu dem ña fa ne jiital ko yàllaahu murid yi ñëpp a ngi dox ak ko waaxu ñële di daw di sàkku say ngërëm di suuf ramm ba yàllaahu allahumma salli ala muhammadin wa xadimal ali wa sahbihi wa sallim fa yàllaahu rabbana nun ki yéen ñuy jox teraangay àdduna loolu dolli ci ay mayam ñu sant yàllaahu irham jami al wara ja nga waxoon dafa rëy lu bëggoon téere mandi ci ñëpp yàllaahu moo tax nu ñëw di jéem a def na waaj a defoon yorul lu dul leen jox yeneen ba yàllaahu bari li wunu ndax am suñu njaboot la ñu am jox ko borom daaru mu jébbal la ko fa yàllaahu ndax ñaari yoon la ba ñett bu nekk àgg ca moom ñoori ni ndaayaan ak ba leen romb yàllaahu booba direct la nangul nu ñu nag képp kuy jóg ko taxaw comme lu waaye ren ci loxoom lay nàcc yàllaahu kon yàlla kay digalal malaaka yi ñu yëngal arash te sabbal jëmmi bamba yàlla bal cheikh bamba yàllaahu ña ca aras ak ñene kursi yu ñëpp a ngi wax jaajëfe cheikh ahmadou al mbakki yi yàllaahu ñi nekk ca asamaan ñëpp ca maase te naan sant sëriñ bamba war na ñëpp fa yàllaahu waa forche ak ahlu suuf ñoom ñëpp mujj naan donay yonent bi moo di cheikh bamba yàllaahu waa aljanna ñoom itam ku ci nekk da ngaa xëy gis ay malaaka di taf fotoom ya yàllaahu waa sawara ñoom itam seen yuux ya dafa tar waaye ñoo ngi kay woo naan ko ramuñu yàllaahu waa adduna ñoo jóg naan ku mel ni kii ku ko am looy dox di wuteeti lenn ci kenn yàllaahu xasaay idam yi dañoo soppee ko ay jëmtukaay ci jaasi ak xeeti fett ak paaka yàllaahu murid bu bëgg di daj di jañ mbaa ñoddi la muy tëral mooy jàng benn xasida ak bàmba yàllaahu waaye murid la ca gën bu mu ñoddi te bu mu jañ addafu wal jël ba nan ko bàyyee fa yàllaahu suñu bëggee suñuy mbir sotti nan ko jox moom loo ko bàyyee mu ñoŋalal la yàlla ñoŋalal la ko yàlla yal na sa gis koy fanaanee julli ak a bind du tëddi dox di nelaw moo yéeme yàllaahu aada ak sunnaam dañu daan roofoo aada mooy kii rek mooy tradition aada ak sunnaam dañu daan roofoo kenn xamul la cay guddi mbaa la cay bëccëg yàlla moo tax mu doon royukaay wutal nu ay royukaay mante na sa anta ak cheikh yu bëra yàllaahu kon yàlla mi moom lépp ak ñëpp fu ñu mën a ne na sol nu seen ruya jox cheikh bamba yàlla allahumma salli ala muhammadin wa qadim alali wa sahbi wa sallim wa yàlla buntub ñeenteel bala nuy sette barab ya mu aw tubaab yi jéem lu ne ngir gàcceel ko yàllahu bam jógee Mbàkke Paris daje ñoom ca jeewal mu ne leen moom day fanaan ñuy lànk yàllahu waaye ba ñu bëggee forcé topp guddi ga di wéy alu badrin ñoo ñëw ngir aar ko yàllahu ba ñu fanaane ba ca ëllëg sam ñu dem Luga foofa la duggee saxaar jëm Ndar fa yàllahu ba mu demee la gouverneur joxe ay ndigalam ne nan fexe ba muy faat ay waxtu yàllahu waaye xamuñu ni bon xel dana ma sa xalaat te julee ay nawaafil ci bureau ba yàllahu kende si biir ku soxor lañ fi taloon benn bés yóbbul Sëriñ Bamba ngir loranga yàllahu gaynde ga buuf ca wetam ne xar mu toog ca borom gannaaw ba lañ ko indi Ndakaaru yàllahu moo tax ñaari rakka ya mu julli ci biir bureau ba moo def kii man ña fa nekkoon booba yàllahu wax nañ ni saaru Baqara ak Imran la jullee fanweeri minute ak ñett mooy diir ba yàllahu fale ñu naan jal jóob Kaaba lañ ko yóbbu keroo
ci néeg bu xat foofa ziyaare naa ko yàllahu 48 heures moo di waxtu ya mu fa def ñu génn ko yóbbu booleeg nag waa yàlla ana wariire ba jëm ca moom far ni salañ dinañ fa yàllahu ñu génne décret boog exil bu jëm Bagabon jóge Dakar jaare Conakry yàllahu diggante fii ak Guinée Conakry la julee tisbaar ak takkusaan ci géej ga yàllahu Gabon jëmbir ya ca xew bari na te rëy rëy bokk na ca bañ ko yóbboo wiir fa yàllahu mook Samba gaal gañ duggoon ak mool ba leen yóbbu woon ku tëdd kaak Samba njëkk a dellu yàllahu kàmb gañ ko duggaloon te yonent bi ñëw ànd ak Xurullaay ni ak Maam Jaara yàllahu bañ naan ko salla alayka yàlla moo la teral ba tax ki gën ci mbindeef yi ñëw fi yàllahu gannaaw ba lañ ko yóbbu fañ naan il du Burki àll bu lëndëm la bu nekkoon foofa yàllahu ay fan ñu gis ay rab ñemewul jëmm ja waxu malaak di ko jéema lor fa yàllahu ñu ñëw ni ko fan yu néew dañuy làkk àll bi wóorul nga toog fii ñu dem faneen fa yàllahu mu mel ni ku leen déggul nekk ca la mu nekkoon mu am bis ñu yebal fa ay soldaar fa yàllahu ba ñu ñëwee fekk àll ba waxtal ak ki fas gawar ya seeni jaas ya yi melax fa yàllahu ñu daw commandant ba ñëw nan ko ñi ñu mu doon mu ko ñi ñoo di soldaar yàlla mu naa ko dama bëggoon noo fexe ba ñu dem bu tedd ki wax ñu ni mes ni meññ yàlla moo tax dañoo mujj naan kii ak delloom Sénégal moo gën ci nun lu ko may ñu def yàlla ñu dal di koy dugal gaal moom Xaadimu Rasuul delloo si ko ba Dakar li wóor na yàlla ñu yóbbu waat ko Gànnaar andeeti ko ba ca yéen gannaaw ba Njaaréem la dem Tuuba fa yàlla xitaamuhu misk la daan waajale bur yàlla dolli ko ay xéewal fa yàlla